asalaamaaleykum sëñ bi ngi lay nuyu. maaleykum salaam maa ngi leen di fay. baa ñu fàttali tur beeg sant bi. man Idrissa Diagne laa tudd waaw. gannaaw bañ la jaalee ki nga xam ne nag moo di Babacar ndax mën nga ñëwalaat yow ak Babacar yan relation ngeen amoon lu ngeen bokk yéen ñaar. ku baax la ku jullite sama waay la. ndax mën nga ñëwalaat nan nga yëgee li nga xam ne mooy dese Babacar. man dama liggéey woon ma wàcc koo xam ne si kaw ci quartier bi la dëkk ñu ne ma Babacar dafa wàcc ma ko bon Babacar ñu ne ma Babacar après ma par la suite si laa ñëwee taal sama connexion taal sama portable xam ne Babacar moo dem. dañuy yaakaar day yomb noonu de parce que jëm ju dem ku baax la ku jullite bàyyi fi njabootam ku nangoo liggéey lu may wax daal justice na def liggéeyam wala ay nu manu may nutu mënoo war a boole nañ doo benn say justice bu deful liggéeyam ñun dinañ def suñu justice bu bopp justice bu deful liggéeyam ñun dinañ def suñu justice bu bopp tànk bu ku ñu gisee ku ko dee jëf ginnaaw ji du am jàmm de yow ñu ko ñëpp dégg man justice bu deful liggéeyam ku def lii ñu ko tegee bët moom du am jàmm fayee moom mu am jàmm maa ngi ñaan yàlla nit yal na ko yàlla nit yal na ko yàlla yërëm yàlla teer ko waaw ku baax la woon daal waaw. yal na ko yàlla may xolu muñ metti na trop mais yal na ko yàlla may xolu muñ yàlla sàmmal ko yàlla iira ko subaak Seydina Muhammad kenn amul dara mais yàlla am dara yal na ko yàlla teg loxoom subaak Seydina Muhammad tey jii xale yi nga xam ne nag bu làmb amee ba pare ñoom dañuy def groupe di agressé wala di faat bakkan tey jii lan nga leen di wax pour nga sensibiliser leen pour ñoo ñu mën a changer mentalité. ñu bàyyi li ñuy def amul benn sens ñu bàyyi li ñuy def amul benn sens da ngay rey nit ki yow xamoo yow soutien de famille na rey après la ñu jël alamam na jaayee ko lu ñàkk fayda ju ko jëndee ay gains ak ay kenn xamul tamit làmb ji dañ jël seen matuwaay jël sécurité yi day làmb dafa am avant pendant et après doon na yow si biir làmb ji laa sécurité rek li des bi sama yoon noo si fii bu làmb tesee dañu am problème bu ngande bu làmb tesee dañu am tout un problème lii ba kañ dafa war a jeex lii dafa war a jeex di ko ñaanal na ko yàlla xaar àjjana waaw di ko ñaanal yàlla xaar àjjana waaw ko jaale waa ay numaan ñëpp mooy loolu daal wax dëgg yàlla alhamdulilah